nag duma fas yéene waxtaan ak yéen arnaque bi am ci suñu maison de production yi te tamit bu fekkee bu nga xam benn xeetu arnaque la dama leen ñaan nga seetaan vidéo bu mu jeex aimer ma vidéo bi commentaire daal di partager ba ñëpp mën cee jot kon nag fii lay xewee Thialy Vision on va ñu dem. salaamaaleykum mbokk yi internet di sama chaîne Thialy Vision gars yi maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay te tamit comme di leen ko waxee rek ci début de vidéo bi dama fas yéene ñëw ngir expliquer leen arnaque bi nga xamante ne si moo am jamono ji si suñu maison de production yi mu nekk benn arnaque boo xamante ne si ñun yàgg nañ ko constaté mais que léegi dafa gën a grave mu nekk loo xamante ne si moo boolee bëri arnaque la te aussi day influencer li nga xamante ne si mooy génération future bi te lu ci gën a grave tamit ba tax ñu jug ci vidéo bi tey mooy influence bi nga xamante ne si moom koy def si jeunes yi ëllëg yi ci loolu nag dañu fas yéene ñëw waxtaan ak yéen. comme ni leen ko waxee rek arnaque bi lenn la balaa ñoo dellu si sujet bi dañuy arrêté ak yéen ci 15 ans ci ginnaaw wala 10 ans ci ginnaaw suñu maison de production yi fi amoon bu njëkk mën naa fa ni bëriwul ay Soleil Levant ñoo fi nekkoon ay RTS ak yeneen ñoo fi nekkoon ay Daaray Kocc yoo xool suñu mag ñooñu bu njëkk bañ daan joué dañ daan joué li nga xam ne mooy réalité dañ daan joué loo xamante ni si day ànd ak suñu aada ak suñu cosaan dinañ ci boole li nga xamante ni si mooy respect bi nga daan gis si théâtre yi te lu ci gën a garaw bu njëkk waajur bi sañ naa toog ak njabootam toog di seetaan théâtre ba mu jeex du ci gis lenn loo xamante ni si lu bon lay nekk parce que théâtre boobu buñ ko joué suñu culture nañ ko joué toppawuñu américains yi toppandawuñu indo yi toppandawuñu kenn mais lu ci gën a garaw mooy que suñu génération bi nga xamante ni si moom moo ñëw yees mu nekk génération boo xamante ni si yéen di produire seen film yi dañ leen di produire maanaam ñu leen di produire seen film yi dañ leen di produire ça veut dire que dañ leen di utiliser ngir di mën a doxal seen business bu njëkk nag gisoon nañ benn maison de production da nga daan gis mu daan jouer le sexe daan jouer lu bon léegi nag gis nañ ni ñëpp a koy toppandoo te li ci gën a garaaw mooy que léegi casting yi bu ñuy xool jëlatuñ ñi nga xamante ne si comme bu njëkk luñ ko daan defee ku am talent wala ku am xam-xam ci lu muy def wala koo xamante ne si dafa jàng art bi ba maîtriser ko lan la ñuy jël ay jigéen yoo xamante ne si dañoo dem defe ay chirurgie yi yàq seen yaram yi am ay forme ñooñu lañuy jël exposer leen ngir lan dafa mel ni que ni ñun tamit ñun noo leen ci influencer ñun tamit comme defal leen ci promo parce que da ngay xool yow mi nga xamante ni si da nga def sa benn production boo xamante ci xam-xam ngay wax kenn du la seetaan mais dès que nga jël ay artistes yoo xamante ni si wala acteurs ay actrices yoo xamante ni si dañoo xaw a vulgaire affiché leen automatiquement 24 heures nga laal say millions de vues mu nekk benn campagne boo xamante ni si mu ngi influencer ñu bëri si jeunes yi ba am na si sax ñoo xamante ni si gëmuñu seen bopp ñu ngi dem jaral leen lu nekk di dem si ay yenn réew li nga xamante mooy naari wala réew tubaab bi def li nga xamante ne mooy chirurgie ñoom tamit ñu ngi dem di yàq seen yaram parce que gis na ni seen morom seen mag ak seen rakk ñu koy def ñoom tamit bëgg nañoo dugg ci aar bi te amuñu moyen boobu ngir mën a toll comme ñooy ñun toll dañuy seet ñi nga xamante ni si ñooy jaay ay produits yoo xamante ni si ëllëg bul xam ni mu leen def sa yaram bu ëllëgee mën na yàq sa yaram wala mu ëllëg mu indil la ay cancer de la peau yoo xamante ni si doo xam foo ko waxee ci àddina te gis nañ tamit léegi jeunes yu bëri léegi foo gis ñoom ñu ngi jéem a ut yenn produits yi ngir di ko def seen yaram bi wala di ko naan ngir mën a booster seen yaram ba mën a am yenn forme yi daal di dem ñu leen jël si casting yooyu parce que léegi casting yi léegi ñooñu rek nañu jël yow mi ma seetaan xam nga li may wax bu baax a baax ndax boo duggee ci maison de production yi gën a siiw Sénégal série boo dugg dañ ci gis ñaar u ñett ba ñeent ci ñoo xamante ni si ay jigéen lañ te ay formes yi ñuy yor foo dugg ci internet bi moom la ñuy wax loolu mu nekk benn campagne boo xamante ni si mi ngi influencé yow mi nga xamante ni si ay parents bi di ma déglu mën naa influence sa doom bu jigéen wala mu influence sa doom bu góor muy gis ki nga xamante ni dafa nekk si théâtre bi di jaay jantal booy ak jantal grand di rocci tuñ loolu yëpp di indi xeet boo xamante ni si xeetu influence bu rëy te ñu koy def nag ñu koy produire film yooyu ñu ngi produire maanaam ñu ngi utiliser di si am seen vues seen abonné te ñi nga xamante ni ñoom ñuy utiliser lu leen dafay par weer sax boo xamante ne yàlla xam na ne matul 100 000 francs ñoom nag ñu ngi gagné ay millions de vues di si gagné ay millions ci xaalis ba pare di jël di def seen poche di générer seen business yow mi nga xamante ne nag yaa am ñàkk fayda ko tool ni dem chirurgie sa yaram wala jënd ay produits naan ko bu ëllëgee bu la dara dalee ñoom dootu na lijjanti dañuy dem xoolaat sa beneen morom bu la ëpp forme bu la dàq forme indi produit waat ko gën a yaat ci moom ay xaalis pour lu jeex lii moo nekk campagne bi nga xamante ne si ak
arnaque bi nga xamante ne si ak manipulation bi am ci maison de production yi léegi nag mën nañu wax que ni art bi ba léegi mu ngi woon fu mu neewoon mais ñi nga xamante ne si noo war a jëfandikoo art bi kon ni nga war a jëfandikoo moo teewul ci yoon mais art bi nag mi ngi fi te mosu fee jógee xam naa nag kon nag fii la di seet ak yéen ci vidéo tey bi yaakaar naa nag vidéo am na solo lool te di leen fàttali aussi chaîne bi dañ ci waxtaane lépp loo xamante ne si ci wàllum logiciel la ci wàllum li nga xamante ne si mooy intelligence artificielle ci montage photo wala vidéo di leen jox dig daje ci beneen vidéo jërë ngeen jëf